koo xam ne ba mu aj daa yoraale xasida gi li baytikal karimi aw sil xaamila haadal kitaaba alaman aw xaamila waaw xaamila haadal kitaab ba tey foofu la muy ñaan mooy koo xam ne daa yóbbaale xasida gi habladi qasada baytakal xaraam afdala xajjin rajaan al maram kon xasida yooyu moom mat naa yóbbaale lool moom waxuñu jàng waxuñu mokkal sax danga koy def lu mel ne sab saak rek wala nga fexe ba yoraale ko daal ba dem ba ñëw asxaabul jannati it moom la am na xasida gu ko sëñ bi tënke bayit ya tàmbale ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika alladi kafaytahul malaam xasida gi ñu bari xam nañ ko moom sëñ Tuubaa daan def ku ko mas a tàggu rek jëm Màkka jox la ko ne la boo demee fa barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ma ko foofa kon xasida yi mat naa yóbbu lool moom ko ajut tamit bu xamee kuy aj rek mën ko koo laabiré ngir yàlla suñ bindoon na yett yëpp boole ko nga xam ne ku ko masa tàggu rek jëm penku mu jox la ko mel na ni it du jafe lool nga xam ne ku ko laajte rek ci ñuy yëngutu ci xasida yi xëy na dana am yett yëpp incha allah. yéen ñii seetaan bu ngeen mën ni nekk abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur bëggoon naa ma am million abonné leen du dëgg